wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina cheikh il xadim. bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ci turu sunu sëriñ, sunu kilifa sëriñ Mamor Mbakke ak bokkam yu tedd yi mu àndal, bu ñu ci tuddee sëriñ Fallu Mbakke ibnu Cheikh Moustapha Bachir mu yóbbaale ñépp, bu ñuy tuddee njabootuk sëriñ Touba gi di cheikhi sëriñ Touba yi nga xam ne ànd na ak ñoom, buñ ci tuddee sëriñ Sooda mu yóbbaale ñépp. ci turu ñooñ ñépp lañu leen di nuyoo ci kàddu sëriñ bi. nee na mi ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla dolli noo gërëmal sunu sëriñ Cheikhul Khadim, waaye di ñaan sunu borom gannaaw buñ ko tatagalee, di ñaan mu bàyyil ma fi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu gudd fan lool, wér lool, naal wu mu naal yal na ko yeggale Mbàkke ba naal yeneen te yeggale ko, te mboolem njabootug sëriñ Tuubaa gi ànd ak moom yàgg fi ni moom barke Cheikhul Khadim. sëriñ bi dafa am lu ma imla nag ñuy jàng xam nañ ko, mooy dictée, waaye ñi ciy am 10/10 nag yombul, rawatina nag koo xam ne sa zakira baaxul. lim ma wax wóor na ma ni mënumaa wax sax genn wàll gi bu ma dimbaliwul, te bu ma dimbalee ba ma wax genn wàll gi wàcc naa, ndax danaa am 5%. bis bii daa rëy lool ci moom, mu ne ma ñaari tomb dong laa lay waxloo. benn bi sant la, bi ci des soññee la. cant gi ci ñett la jëm, muy bokkam yi mu àndal te amut lu may ñoom. ñi ci des mooy ñoñam ñi nga xam ni amul lu may ñoom. li ci des mooy ñii mu bokkal daara nga xam ne ñoomut amuñu lu mooy sëriñ bi. bokk yi, sëriñ bi nee na sëriñ Fallu sagal ngeen ko de, yal na yàlla sagal leen, yal na yàlla guddal seenu fan. jëkkul tey xam na ni ngeen ko jàppe, xam na fi ngeen ko teg, xam na ni ngeen àndeek moom, waaye nag bu leen ne jërëjëf da ngeen xam ne xolam sedd na, bu leen ko waxul it da ngeen xam ne xolam sedd na. moo kon tem koo soppi ay ñaan rek, ñaanal leen gudd fan, ñaanal leen wér, ñaanal leen barkeb sëriñ Tuubaa bi bu leen ci kenn ëppule. loolu daal ci xolam la ko tibbee, ndax yàlla mi ma tiim xam na ni bi muy wax ak man téléphone génge ne wax na ak man lu mat 1 heure de temps mbaa jege ne ko, te yéen la jiital ci cant gi, yéen la mujje ci cant gi, kon nag loolu yitteel na ko lool Mbàkke. kon fu ngeen mën a toll da ngeen xam ni sëriñ bi xolam sedd na ci yéen, bàyyee na leen ak boppam, mënu leen a fay, yal na leen yàlla fay. jërul guddal, xam ngeen, yéen a ma gën a xam sëñ Mamor, ndax yéen a bokk seenu bokk, te xam ngeen ay jikkoom, xam ngeen ni mu mel, kon lu mu wax ci yéen rek xam ngeen ni fukkam bàyyi na ko gannaaw. bu loolu weesoo, muy sant bokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoo dëkk ak njabootam gii, muy autorité yi fi ñëw, muy dëkkandoo yi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwul kenn. ndax gone yii kat
lépp lu waay laal ci ñoom Serigne Mamor yëg na ko, lépp lu leen waay defal Serigne Mamor yëg na ko. waaye nag yéen itam bàyyi na leen ak Serigne Touba, yal na leen fayal boppam. sant na bokk yépp, sant na dëkkandoo yépp, sant na autorité yépp. limal nañ ko mboolem autorité yi nga xam ne ñëw nañ fi ak ni ñuy jàppalee gone yi bu fi sëriñ bi nekkee ak bu fi nekkul. kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. toujours nag li muy dénk gone yi ci autorité yi mooy mu daarante, ndax Serigne Touba loolu la santaane. dafa ni ñii nga xam ne ñoom lañu yàlla booleel am fuñ ñu féete, lépp loo xam ni du ñu yàqal suñu diine, du ñu yàqal suñu taalibe, sëriñ bi nee na nañu ca ànd ak moom, warmal leen ca, sutura leen ca, defante ca ak ñoom njëkk loo xam ni ñoom danañu gërëm, waaye yéen itam du ngeen gaañu. kon jamono ju nekk loolu lay digal gone yi, te xam na ni bu ko gone yi jëfandikoowul woon kon ni leen autorités yi taxawoo duñ leen ko taxawoo. kon yal na yàlla fay leen. mu des nag ñi nga xam ne ñooy lépp muy waajur yi, lii bu amee ñooma, ndax ñoo foog seeni doom jébbal ko sëriñ bi, mbaa kenn ku ci jébbal sa bopp sëriñ bi it ci sa ndigalul waajur la. kon waajur yooyu sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax kat bu leen santul bu santee yàlla du ko nangu. abdi lam yashkur ni ida lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yaday. loolu la yonent bi wax. boo ma santee te ki ma jaarale sama xéewal ci moom santoo ko du ma nangu. kon nag sëriñ bi nee na xéewal gi ko yàlla defal, tawféex ji ko yàlla defal ci gone yii nga xam ne am na lu mu bëgg a def ci ñoom, am lu mu def ci ñoom, nee na bu amee yéene mi yegg yàlla ak seen waajur yi yee. nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax, mi ngi leen di ñaanal bu baax. la muy soññ gone yi seen digganteeg ñoom nag loola dana ci ñëw, ngeen déggal ko seen bopp. la muy dalale seen xel ci gone yi da ngeen ko dégg ci seen nopp, xam ni moom xelam dal na ci gone yi ngeen ko boole. kon sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi leen di ñaanal di leen gën a soññ rek yéen itam, yéen ñiy waajur yi ngeen gën a jàppale gone yi, xam ni gone dañ koy teete nii nga xam ni noonu la leen di teetee, di leen yar bu fi nekkee ak bu fi nekkul. nee na yéen itam rek mi ngi leen di soññ ci loolu, di leen bàyyee ak ñoom, xam ni lépp lu ngeen def ci ñoom rek mel na ni moom Serigne Mamor mi ngeen ko defal. kon loolu mooy wàllu waajur yi. la ca des nag mooy digganteem ak bokki taalibeem yi nga xam ni dañoo bokk daara, muy Fathul Ghaffar. Serigne Ahmadou, Serigne bi nee na la muy jiital ci yéen balaa soññee day mooy cant ak dalale leen xelum seen waajur yi. am na ku ko wax léegi ni lii da leen koo beral. man ngin gi new laa nekk, at mu nekk dafa daan gane si, danaa ànd ak moom lu mat juróomi fan wala juróom benn fan ca tund wa di ko wër, waaye tolluwaayu jamono tax na ren defu ko. kon lii du mu leen beral loxo la, waaye nag beralu leen loxo, yéen a beral seen bopp loxo. ndax lan? pas-pas bu rafet ak yitte ak yëg gu ngeen am seen digganteeg moom ba seen xel ba xelam dal ba bu sañoon at mu nekk, bis bu nekk, weer wu nekk muy jonjonteeg yéen ngeen di tëbb ci moom mu di leen dolli. loolu moo waral bis bi. kon Ahmadou, sëriñ bi nee na xelam dal na, waaye mi ngi dalal seen xoli waajur yi ci ni ñii mu àndal day li mu bëgg ci ñoom mi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci yoon wi. yàlla bu leen dara dog nag. yéen nag bu amee lu mu leen di wax mooy pas-pas bi dëgër na lool, mënu fee weesu. yitte nag la bëgg, moo amul fu muy yem. te gis nga maqaamaatul yaqin, xam nga waruwaay bu fa jëma muy itte rek. rabbi asxaabaka bil himma wala rabbihim bi dars faqat. yonent bi moo koy dégaloon Serigne Touba, looloo ko may limaam. yonent bi sax himma itte moo ko yeggale fi mu yegg. xam nga demoon na bañ tuddi ko al amin ci makkatal mukarrama. loolu jikko la ju rafet, pas-pas la bu rëy, waaye teewul la mu koy am li muy rëy rëy da koo bàyyi woon di dem di def xalwatu ca xaaru suur wala xaaru xira. fa la ko Jibril fekk. loolu itte la.
mu sunu sëriñ bii di sëriñ Touba kuy roy itte ci moom nga koy royee. avant muy am lii mu am bi mu gisee yonent bi nee na ko mën a goo takk wutbul xaws nga xam ne mboolem wàllu yu yàlla yi ci kaw suuf yaay doon seen kilifa yëgg goo ca waaye tey sa pas-pas may na la danaa la ko takkal waaye nag fii nga bëgg a jëm moom mënoo faa yegg te mooy lii mu bëgg. sëriñ bi ni ko loolu taxumaa jóg mu takkal ko mu nekk xutbul xaws benn wàllu yu sañatul woon a def dara ci àddina ci lu dul ndigalu Seex Ahmadou Bamba waaye taxu koo jóg mu ni ko lu la tax a jóg mu ni ko fa Ababacar nekk Omar nekk fa Ali nekk fa Othman nekk fa saxaaba yi nekk fa foofee rek la bëgg a yegg te mooy bokk ci ahlu badrin mu ni ko loolu wa faat na ñi ko mës a bëgg ñëpp yàqule nañ te bëgguma nga yàqule waaye xoolal yitteem jë mu ni ko bu fekkee ruugi attan na ko insha allahu lépp luñ koy jaayee danaa ko jënd ba yàlla boole ko ci ñoom loolu itte la. kon sëñ Ahmadou sëriñ bi nee na itte rek la bëgg ngeen bañ ko manqué nee na lu ngeen mën a am ci pas-pas na ko itte tungoom xoolal suñ jàmbar ju mag ji al mujahidul akbar nga xam ne nee na ujahidu li takuna kalimatullahi hiya al-ulya loolu la wax te nee na du ma ci dañ mukk ba tax mu taxawal fanweeri milliard ak juróom-ñett wala ëpp na ko sax kenn xamul na mu toll te ba mu koy taxawal yorul 5000 francs ci poosam ba tey boo demee lépp taxaw na te insha allahu dana ko ubbi nu ànd koog moom mu defaat yeneen ndax yitte te nee na kat symbole bi bu mu rot mukk xoolal bàyyi na boppam ma ngay dénkaane drapeau yàlla bi nee na bu mu laal suuf mukk moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa yitte la Cheikh Mouhamadul Bachir lu ko may xam-xam ndax xam ngeen daara jum jànge ku ko xam kenn xamu ko te mboolem ñi am xam-xam ci àddina ñépp koo ci wax mu ne mbindum Serigne Bassirou amul lépp Serigne Touba la mahabbatiyal muxtaara sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada nafsi wa diini wa ahli wala nafsi wa ahli nafsi nu ngi koy waxee te sax déedéet wal leen ma de nafsi wa ahli wa awlaaday fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada cofeel mën taweesu loolu nee na bëggatuma alal bëggatuma doom bëggatuma dara yonent bi rek laa bëgg ñu ni ko loolu doy na sëkk di mu ni fab naa sama bakkan fab naa sama ñoñ fab naa samay doom di ko jote bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahabba mën naa weesu lii kon kuy roy mahabba te mooy nekk murid saadiq ci Cheikh Ahmadou Bamba nga koy royee nee na loolu lu ngeen fexe ba mu nekk ci yéen ne leen sëriñ bu gën a lu ngeen mën a am ci àddina lu ca topp imtisaalul awamir jëfe ndigal xoolal ñi mu yar sëñ Ndaam Abdourahmane Lo bi sëriñ bi ñibbisee ba ñëw Daaru Salaam ci kër maam Cheikh Anta pour ndigal rek ndigal dafa am solo lool jëfe ndigal lu am solo la ñëpp dañuy ñëw di siyaare Sëriñ Touba fu ne waay jóge fa kër ji mu ni teg Ndaam Daaru Abdourahmane Lo ba sëriñ bi am fa juróom-ñeenti lan sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sottiwutu tànkam ñëw fekk Sëriñ Touba ñëpp jaaxle di ko yedd ni ko loolu li tax nga def lii yow ni nga nammee Sëriñ Touba mu am juróom-ñaari at fukki at ak nangam ci tukki bi wala juróom-ñaari at ak nangam ci tukki bi ñibbi si ñëpp di ko siyaare ji demoo siyaare ji ko mu ne leen aha kay waaye da ngeen a xamut ni mu demee dama dul def mukk lu dul ndigal te ba muy dem daf ma ne Ndaam Abdourahmane na nga toog fii ba ma fekkaat la fi kon fekkuma fii dootuma seqi sama tànk di fekk Serigne Touba seetal bii pas-pas ndax al isnu shartun fii qubuli sha'ni bu demoon siyaara ji ko dana bàyyi ndigalu Serigne Touba te kon la mu bëgg a am du ko am ndax du am ndigal kon Serigne bi nee na mi ngi leen di digal ngeen fonk ndigal xam na ni fonk ngeen ko waaye lu ngeen ko fonk xeeb na ko ba ko ñetteel nag mooy tarkul i'tiraad dañoo wax ni al muridu laa yuflihu ida xaala lima
sëriñ bi nee na la nangam nga ni lu tax rek texe dootoo texe mukk ci àddina li ma day rekki darajey murit day rekki garaatu murit moo tax murit du gaaral mukk ab sëriñam lu mu ko wax rek xoola mag ñi ku ci sëriñ bi daan seetloo ak satala ni ko mi ngi ci bunt bi te bu fa satala nekkutit danay tuñ tuñi bu ko sëriñ bi ne waaw dangaa gisul satala gi da ko naan lee ma gis ko kay faaw mu gis satala rek dool ko indil sëriñ bi ndax comme sëriñ bi bëgg na ko rek faaw mu gis ko maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo wax ne am na bis mu sëriñ bi ni daa bëgg fas woo xam ni musuta ngexal du ngexal maam Cheikh ni ko man de mën naa koo am ndax lan ndax xam na ne ndegem sëriñ bi nee na bëgg na ko rek dana am. ñoo ngi jégalu bokkul ci taalibe waaye dañuy wax ni lim fi waxtaane ci sëñ Mame Mor waxtaane ko ci sëñ Touba dañuy ñaan képp kuy taalibe sëriñ Mame Mor tey taalibe sëñ Touba nga làmb as tuut ci saw ñaq joxe ko ngir àddee sëñ Basiiru waaw ñëw joxe àddee ci ngir jëmmi sëriñ Touba na ñëpp ñëw yéen soxna yi yéen a ci jiitu nag làmb leen bisimilah. Baye Moustapha doxalal. waaye gis nga pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall mooy ndegem sëriñ bi nee na bëgg na lii loolu dana am mu jóg teg njëm xamul fu mu koy wute di dox ba yegg ci ak pël fanaan fa yendu fa ñu di ko teral ndax gis nañ ni kii nit ku baax la muy waxtaan ak ñoom ci fas wu mu gis ci gannaaw kër gi muy fas wu rafet bi mu waxee ak ñoom ba noppi ni leen waaw fas wi moom taaru na de pël bi ni ko ah Mbàkke de kii li muy taaru fi ne tàggoog moom rek laa bëgg ndax fas wi aldewul du ngexal du def dara maam Cheikh Ibrahima ni ko loo koy jaayee mu ni ko nangam maam Cheikh Ibrahima daal di koy fab loola tegal ko ca lu toll ni loola jox ko fab fasoo yët ko Serigne Touba ni lu sama sëriñ bi bëgg rek loola am na xoolal bi pas-pas kon sëriñ taalibe du def i'tiraab ci diggante makub sëriñam kon sëriñ bi nee na loolu it yéen a ngi ci waaye mi ngi leen ci soññ ba ca des nag mooy salabul ixtiyaar mooy bañatee tànnal sa bopp dara xoolal mag ñi àndoon ak moom kenn ku ci mës a tuddal sa bopp doom amul doom joo am sëriñ bee joxe tur wi kenn ku ci masal maye sa doom amul ku ci am doom ju jigéen sa sëriñ a koy maye ku ci masa bay ñam ko te yotoo ci sëriñ Touba ba mu jox la ndigal amul loolu mooy tànnaloo sa bopp dara lépp sëriñ bee la koy sànnal sëriñ bi nee na Ahmadou mi ngi lay dénk loolu yow ak bokki taalibe yi nee na la ca des nag mu di ko tëje mooy mi ngi lay dénk sa waajur yu tedd yii seen waajur yu tedd yii nga xam ni ñoo leen fab teg leen ci loxoom mu yeggale seenub liggéey ndax ku nekk xam na ni ñaari waajur rekk am wala du sulbi ak wala dul xaal wala du sulbi yii nag yàlla da leen a jiital ndax daf ni bu leen ma bokkaaleeg dara waaye wabil waalidayni ihsaana kon nee na ngeen fonk seen waajur yi te danaa leen ci jox benn xissa bu tuuti rek moom lay tëje ci xamal leen ni waajur képp koo xam ni jiituwul ci yow sëriñ bi du la mën a defar sëriñ Touba daan na wax ni bu neen ñëwee ni ko damay jébbulu toog fi liggéeyal yàlla da ko naan ndax bàyyi nga ñaari waajur mu ni ko ahakay mu ni ko demal loo leen defal man nga ko defal te boo amee seen ngërëm am nga sama ngërëm dañoo wax ni yont yàlla Muusa ngeen baal ma rek mu noppi rek ñu jox sëriñ bi sëriñ yont yàlla Muusa dafay déeyaale ak sunu borom wàcc ci benn xur bi mu wàccee ci xur wi fekk na fi jaamukatu yàlla boo xam ni jaamu na juróom-ñaar fukki at ci xur wi génnul xur wi wutiwul lekk wutiwul naan fa la ko léppam di fekk yàlla di ko yankiwal yont yàlla Muusa ñëw fekk ko fa ni ko yow jaamu yàlla bi looy def fii mu ni ko am naa fi juróom-ñaari at yoo xam ni jaamu yàlla rek laa fiy def ci gàttal rek yont yàlla Muusa ni ko waaw ana looy wut ci sa borom mu ni ko lenn dong laa bëgg nga ñaanal ma ko mooy comme yow yaay yonent bi nga xam ne yaa jamonanteeg man ñaanal ma sama borom mu tabbal ma aljanna loolu rek a ma tax di jaamu yàlla yont yàlla Muusa waaj ci xur wi tàllal ñaari loxom bay ñaan yàlla ni ko jërul ngay tàllal say loxo kooku binduñu ko ci aljanna sawara la jëm allahu akbar
yonent yàlla Moussa jaaxle lool ndax ku am juróom-ñaar fukki at di jaamu yàlla di ñaan lu yàlla aljanna ñu ni sawara nga jëm mu laaj sunu borom ni ko lu ko waral mu ni ko dafa doon dënge ñaari waajuram waaye nag waa ji it di ko baax di ko yaatu ni yonent yàlla Moussa léegi nag comme xam naa ni man ci ñoñ sawara la te yàlla dafa ne ajjana sawara moom dana fees ci nit ak jinne dara tawul sunu borom na fab sama jëmm ji yàqali ko ba mu fees kat sawara mu tabbal ma sawara te jullit yépp dem aljanna ñaanal ma sama borom loolu mu tàllal loxoom moom yonent yàlla Moussa di ñaan boromam mu ni ko jëru ko kooku dindi nañ géttam ba ca sawara yóbbu nañu ko aljanna ndax lan ndax yéene jii mu am ci jullit yi tax na loolu la ko yàlla faye kon lu ñu mën a dégg ci hadiis bi ñaar ba ñett bu njëkk bi mooy ndeke lu nit baax baax lu nit jaamu yàlla waajur moo war a jiitu loo bëgg a am boo jiitalee sa waajur teg ko fa nga ko war a teg loola day yomb sëriñ bi bu fekkee ci yow ngërëmul waajur lu mu bëgg a def ci yow day yomb lool bu dut loolu nag mën naa sonn li ki yonent yàlla Muusaa ak waa ji waaye mën nañ ci dégg it ni ndeke lu nit jaamu yàlla lu nit baax fu nit mën a yegg ci yàlla ndeke nitu yàlla rek a mën a ramm nit yóbbu ko aljanna ndax bu du ko nag yonent yàlla Muusaa moo wàcc foofa waa ji sawara la jëm ak lu mu jaamu yàlla kon nag foofu rek la ma sëriñ bi ni woon naa fi yem ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Mbàkke nag lu ci manqué rek ñu ngi koy jéggaliku ñu ngi koy jéggalu xam naa li nga ma waxoon bari na yéene woon nga ma wax loo xam ne dana soññi taalibe yi waaye nag foofu lan